bëgg ngeen tàccu monsieur le maire bu baax dégguma leen de tey li ngeen def bu amee maanaam bu Medivac amee ba tey ñu wax Sénévac grâce à moom la moo tax dama bëgg yéen ñëpp ngeen tàccu ko bu baax a baax a baax a baax. léegi ma xale yaa ngi nii daal sa doom yaa ngi nii booy tamit ñoo ngi ma doon ñu gars yëpp à la demande générale terrain Jaraaf bi tamit neen boo ñu ko mënee joxaat rek ci kii bi daal bu ñu jéem a xool. dafa am programme te xaw ma programme bi. waaw waaw pas fi voilà. waaw. disponibilité ci laay tontu. Inch'Allah. donc Boubs maa ngi lay nuyu di nuyu ñi nga ci àndal di liggéey yëpp di rafetlu aussi taxawaay bi ngeen ci am pour xale yi je pense que loolu la ñu soxla. di ñaan yàlla dëgëral leen yàlla may leen kattan gi te li ngeen ci jublu objectif yi ngeen ci fixé aussi ngeen atteindre ko di demander xale yi aussi ñu bàyyi xel aussi école léegi mu ubbi aussi léeg-léeg ñu xool kay yi tuuti xool livre yi tuuti n'est-ce pas donc ngeen di réviser pour bañ a foo ba fàttali ngeen jàngoon ndaxte dañu bëgg déwén aussi ngeen am résultat yu baax ci école yi je pense que dina am benn occasion bala muy yàgg gën a mën a toog ak ñoom ñu xool leen lu ñuy def loo xam ne dinañ ci jàpp kon kontaan naa baax encore une fois de plus. et je remercie les enfants. dañu bëgg benn journée boo xam ne dañuy ñëw accompagner waa kii nu mu tuddati waay vacances citoyennes pour côté nettoiement wala reboisement surtout waa eaux et forêts ñoo ngi dig nañu dinañ ñu jox ay pépinières ñu jéem a xool jardin yi nga fi defoon au niveau de la Médina jéem a côté reboisement bi daal. je pense que dama lay recommander rek nga jege équipe bi yor vacances citoyennes ndax man maire laa yoruma loolu am na équipe bu yor vacances citoyennes man ngeen mën a travailler ensemble. parce que bu moom mi ci boppam moom lañ digoon ni ko kaay nga def demande ñu embauché la nga yor tout ce qui est activité socio-éducative moo ko deful bu ko defoon nëgë ni moo yor tout ce qui est activité socio-éducative ci commune bi parce que depuis 2 ans demandé woon nañ ko ndax non dama bëgg mu leer depuis 2 ans lañ ko doon indi sa demande ci mairie bi ñu embauché la jox la direction bi yor éducation socio-éducative xale yi moo ko deful ba léegi kon moo tax action parallèle yu bëri yi du ma ko rafetlu du ma ko entretenir parce que commune bi benn la du ma nangu di gérer commune bi am activité yu koy concurrencer moo tax yu bëri doo ma ci gis commune bi yéen a ko moom ma ko